waaw champion la mënoon na ko daan que Doudou Sané mën na ko daan waaw mais préparé nañ nag loo xam ne yow boo dégg yàlla dépp niñ may préparé noonu lañ préparé Doudou Sané waaw combat bi niñ may waajalee Eumeu Sène rek noonu lañ waajalee Doudou Sané non ci Doudou Sané yëg na ci kaw non mais kenn mënutul bañ Doudou Sané non Doudou Sané kenn mënutu ko bañ Franc combat mook Franc combat la si mook Franc combat la pourquoi oui non combat bu leer nañ la ma ne 10 combat ci Doudou Sané laay teg moo mën kenn ku du kooku maa la wax loolu 10 combat Sané da ngay defaraat contrat bu baax nga fay ma xaalis ma bëre. mais lu tax nga dem ba ci biir nga bëgg a jël ses responsabilités. sant naa yàlla bu baax moo naa sama contrat après invité ma dinañ waxtaan. incha allah ma waxtaan ak sénégalais yi. tey lan ngay wax sénégalais yi lan ngay wax. mais sant yàlla di jégalu ñëpp comme nee nañ man maa tax lamb kale ci ay problème bu dee man nag lamb dina continuer ci kàttanu yàlla. réglé naa problème bi lii ngeen bëggoon tey ma ñëw remplir sama contrat remplir naa ko ci jàmm salaam. léegi adversaire Thiatou Yarakh yi ngeen la. génn naa bu yàgg de man ku ma jox lii sax. Fadal déggoo dara de. waaw peut-être rempli na contrat mais à moitié des na loolu nag du fii laa koy waxee parce que sponsoring dafa am te lu bëri lu tax lu muy taxaw sponsor moo tax mais nañ bàyyi mu jàll nañ wax ci leneen en tout cas daal satisfaction totale ci saison bi l'objectif c'était dekkil CLAF te je pense qu'on l'a réussi réussite bi mooy lan CLAF yi fi daan ab yëpp daanu am final am na sëgg nañ bëri nañ y a un vainqueur donc ceinture bi am na fu mu jëm donc dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax mais alhamdulilah rek di gërëm sëñ Moussa Nawel bu baax di gërëm sëñ Ibrahima Kounta bu baax Chérif Tambédou ak waa kër Tambédou waa famille Tambédou yëpp Gambia maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mi ngi Canada ñu ngi déggante te mi ngi def wareefam di ñaanal sama yaay bu baax mu wér am gudd fan yéen ñi ci jàpp waa presse bi dama leen di sant di leen gërëm vraiment ndax jàpp ngeen yéen tam ci liggéey bi di nuyu kii Abdoulaye Ndiaye moom champion la di nuyu ñi ma àndal ñëpp gis ngeen ñi ma àndal ñëpp. mais mën nañ xaar les grands rendez-vous aussi. mais bien sûr les grands rendez-vous fan la. ci Gaston Production la. le partenaire de la lutte c'est toujours Gaston Production. dañ lay féliciter. merci beaucoup. Doudou Sané tey loolu. sëñ Fallou. kontaan si ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. arbitre bi bëgg a arrêté combat bi nga ne ko non non dama bëgg a siffler waat combat. ñun dañ ñoo fay pour ñu bëre. ay ndaw lañu si carrière lañu nekk si lancé lañu nekk mais sëñ Fallou man li ma jooyloo xam naa ko mais yàlla nañu yàlla suturaal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. mais responsabilité bi ñu doon xaar ci Doudou Sané tey da nga ñëw téye sa bopp lu waral loolu. maa téye sama bopp yow. waaw ñaareel yi rek.